man xalaw ni fil baraaya xajilat moo fi ëppi jumaa réew mi. Touba am na ñaar téeméer moom waxuma feneen. kër sëñ Touba ca Washington ma ne maa ngi leen laaj koo leen xam dëkkam bu am juróom-ñaar. amu fi de amu fi de. man de damaa bëgg ñu détails yi mu leer te yàlla rek tax. Touba ñaar téeméer laa la wax moo fa ne. Touba rek laa wax de. 200 waxuma Daaru Musi Touba. 200. démb ñaar téeméeri jumaa ñoo julli ajjuma Touba. Allah du jumaay financement nag. du aide Arabie Saoudite du fenn man ñoo ko jaayante. loolu bàyyi ko xel. ah kenn cotisé luñu. 100% daam. ay seetlu ko boobu. xamul cotisation moo tax kenn duñu conditionné ci peinture daan weer taj mu la noonu neex lañ koy def. sama xel bi ñaaw na. peinture bu ne la ñuy peinture suñuy jumaa amul condition. waaw sëñ Gada nag da ci xool sympathisant yi nag ñu nag ñun dañoo teel a nangu nekki sympathisant nekki tijaan nag ñu ci xool nag macha allah. wuy ma Macha Allah. xam nga li tax tijaan ndeysaan. xam nga réew mi ndeysaan. tijaan yi ak murid yi amuñu problème mu tàggoo ndax ñoo bokk pen ñëpp. woor wi fi ne duñ ne tijaan yi ñooy weer ci kara Ramadan ñee woor ci weneen weer kaamil bi noo ko bokk wallaahi problème bi xam nga fan la ne mooy ay intérêt xam nga ëpp may mbubbu teewul ma ami mbubbu waaw dëgg la de. waaye ginnaaw sëñ Tuubaa fi ne bu subaa ku fi ñëw ku toog di waxtaane keneen sa waay lu mu def wax ko radiyallahu. waaw dëgg la de. macha allah. yaay champion te saa yooyu ñëpp dañ lay lëng xam nga daanoo kenn man saa waay lay wax de tooñu ma kenn de saa borom kër laa nopp di ko wax ni ma ko bëggee bu subaa ku am sa borom kër waxal nam doon mu jeex tàgg néew ma kenn du góor de man saa góor rek laay wax dama ne mu ëppi juma ku sa dëkk am fukk ak juróom bu subaa neen saa dëkk am na fukk dama ne Touba am na ñaar téeméer waxuma la Daaru Salaam waxuma la Daaru Musi waxuma nanga man fayu yàlla gi laay wax ci lim def dëgg la. moo ne léegi bi muy joggi ràbb léegi bi ñu koy tëj ci kaso bi ñu koy boolee ki gaynde bi ñu koy boolee ki nangam nit ñaa ngi fi di noos yàlla di ko fay ñu ne dañoo war a tolloo mënta ne dama ne équipe bi doo dégg meilleur joueur meilleur jour lu tax yenn joueurs yi di mer waaw léegi lu tax ñuy mer laa wax waaw léegi ki dugal bi di ñu koy tuddee maire bi léegi ku dugalut nag mais dañ ko paas mu dugal mais dama ne passe bu rafet taxut a gañe Pape doo bàyyi kii. passe bu rafet taxut a gañe dama ne terrain bi daal fukk fi ne di dugalante ki dugal la ñuy tuddee meilleur buteur ki dugalut ak lu mu yàng-yàngee ailier droite ak ailier gauche ak mën a mbëkk dugaloo dëgg la de. waaye léegi nag buñ nee yaa gañe waaye dama ne buñ nee yaa gañe waaw buñ nee yaa gañe ci match bi daa war a neex nag ñëpp ndax dañoo xam ne équipe bee gañe fi ne sëñ Touba combat bi El Hadj Malick porté woon bàyyi diw marqué ko combat boobu la sëñ Touba réussir wala may yi ko yàlla may mooy dem gim dem jaxasoog nasaraan yi seen wow yi xol ak jikko yu ñaaw te ba tey mënuñu ko nettalil benn yox ju ñaaw xam nga fi ne réew mi bu ñu amoon lenn luñ mën a publier sëñ Touba publier ko tubaab yi gën a déranger wu ndax xam ngeen président bu ñuy rang di ko jox xaalis am na dëgg. buur bu ñuy rang di ko jox xaalis am na demal seeti sëñ Muntaxa ku fi faloo am nga opposant waaw dëgg la. sëñ Muntaxa kenn bëgg koo wóotu ba noppi takki milliard di ko wër mu naan damaa jàpp damay wéet ak saa borom dem leen ba ëllëg nga ñëw naan séen naa sëñ bi saa xol sedd na maama moo ko liggéey loolu doy nag pay ni ci gir yi ñuy wër di la jox waaw dëgg la de. te am na ñu indi seen xaalis duñ ko doo gis ko ko man defal dëgg la de. loolu mënta dakk nag campagne ut kenn wóowut kenn propagande ut kenn yow daal yaay takk sa daayira dajale ba mu nekk nga ne nañ dem yenn saa yi ñu boole ci almet. joxe na taala say rakki bopp di la joxe milliard barki démb bu dégg nga sëñ Cheikh moom sëriñ Saliou waaw. joxe 1 milliard 102 millions sëñ Saliou di sa baay waaw. nga mën a sukk ci kanam sëñ jël addiyee joxe dama liital ma ko 1 milliard nangam ma noppi boole ko noppi boo demee ñu ne Daaru Salaam boo demee ñu ne Daarul Mox 500 millions bàyyi fali barki démb 500 millions boole ko nangam ak nangam takk di la jox boole ko xol bu sedd koo tuf li mu raayoo te soxluñ ko leen gërëm déedéet keneen koo tuf li mu tàng ci yow waaw dëgg la de. léegi-léegi booy wax sa saa yi lor yi bu ma dal sëñ bi ne da ngay xaar mu tuf li nga diwoo ba noppi di wàññi sëg dund di ko jox loolu ku ko mën a am kenn. sëriñ bi moo am loolu da ko jëfal yàlla sëñ Tuubaa dane bi may liggéeyal yàlla naxuma ko
radiyallahu anhu. waaye bi ma yàllay fayit naxuma dëgg la. billaahi dana sëñ Bachiru inna sab'a siniina allati makasuha fii Congo ma daat sama juróom-ñaari ati géej gi du réer ndax ba may jaamu yàlla daa koo naxut waaye bi ma yàllay fayit naxuma cey gànn cey yàlla. boo njooloon àdduna tukki de. waaw bu xees amee rek bayal gànn. saa yu gaa yi xeesee rek fi ne ba ma la gënee gàtt ba ma gënee njool ma gën laa gàtt mënoo jël ñaar yëpp waaw dëgg la de macha allah. jëlal njool gi bàyyi ma gàtt yaa ngi woon si lu am solo. ba may liggéeyal sama borom. naxuma ko. ba may fay itam naxuma. waaw diiraa mu ne ci géej gi amul benn waxtu wum julli tiim moom Cheikhul Khadim. waaw radiyallahu taala anhu. mësee fu la jëf ba mu faat waxtu baa mu tiim du jooyoo boromam baa mu koy fàtte waxtu baa allahu akbar. daam. bokk na ci wala laaynu bi yasin min humun sarifo loolu. Iblis dana ko yow demal ma dem daan nga ma fu ne sonn naa combat bi jeex na revanche yi bari na yaay man bëreetuma. combat amatul. jàgg jeewa ruur delloo ruur avance. ko Louga ruur ko Ndar daaneel ko ci géej gi daaneel ko Gabon Conakry maa yomba Libreville daw me mujj mu ne ko wéyal duutu man di yow yaa ma man jënd naa Iblis ko wax lii. waaw waxuma la jënd glace dana ko frigo laa teg sa kër maa ngi ca biir frigo. Iblis dana ko duutu man di yow laa ilaha illallah. cey jubboog yàlla. bokk na ca nee na yàlla may na ma ci juróom-ñaari xar baax yoo xam ne rasulaay ko moomoon sallallahu alayhi wa sallam. ba ci jëkk mooy galaba bil muxtar rabbi lil aida xabla duhuri la ulaaxi man ada xam nga léegi la nga jëm ci combat ñu ne demal yaay daan mais loolu la ma yàlla wax doxal lu bëre bi yàgg-yàgg yaay daan laa ilaha illallah. ba ca tegu xëba lii rabbi ilman lam yakun min taalumi wa jaadali bikun may na ma xam-xam bu kenn dul jàng xam-xam bu kenn jàng. wa xëba lii ilman lam takun min taalumi wa jaani bikun xam-xamu Sëñ Tuubaa kenn mënu koo tax radiyallahu taala anhu. sëñ Mbàkke Buso sëñ bee ko jàngal sëñ bee jàngal maam Cerno Ibra Faati ki ñu fi raw te di kaang bari xam-xam doon ay géej borom xam-xam yooyu moo leen jàngal te kenn mësu koo gàggante mbind mi li muy bari kenn jubatiwu ci liif xam-xamam fi ne léegi la nga gis koo xam ne day jéem a jàng mbindam du ca xam dara di jéem naan ni mu ko waxee fekk comprendre loo ko maanaam mi boo xamul da ngaa war a noppi xam-xamu Sëñ Tuubaa kawe na radiyallahu taala anhu. nee na yàlla damaa may xam-xamu wàlli yi may ma xam-xamu yonent yi may ma xam-xami borom xam-xam yi ilay yaqaadala ilmul awliya kal anbiya wa rusulihi fi nayliya mu jeex. moo fi raw xam-xam jeex na. xaadimu rasul. waxuma moom waaye ku mu jàngal yaa raw ñi mu jàngalu xam-xamam boobu wahabta li uluma man taqaddamu wa man ta'akhkharu bikun yaa akram xam-xam mu ñëwee jox ma ko ak xam-xam ñuy ñëw yaquulu ulumul ghaybi rabbi muallimi ila kalkali faydar yooyu laf sawal maa la rabbi muallimi Sëñ Tuubaa ne yàlla may jàngal rabbi muallimi yaquulu ulumul ghaybi rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafda wal maana waxaytu uluman laa tura fi dafatir est-ce que. xam-xam bi ma lamboo kenn du ko gis ci fenn may ko ndox. xam-xamu Sëñ Tuubaa kenn mënu ko jot